Vous connaissez l'événement. Le Sénégal a été amené à prendre son indépendance, à quitter la Fédération du Mali. Nous ne renonçons pas à cet idéal-là, mais nous avons considéré que précisément pour réaliser ce regroupement, pour aller de l'avant, pour faire un jour l'unité africaine, il était indispensable que nous recouvrions d'abord notre liberté, notre indépendance. En présence de Dieu et devant la nation sénégalaise, je jure de remplir fidèlement la charge de président de la République du Sénégal. ginnaaw bi réewu Sénégal amee indépendance ci république parlementaire bicéphale lañu nekkoon maanaam réew moo xamante ni ñaari nit ñoo koy bokk di jiite ñaari nit ñoo xamante ni député yi ñoo leen fal ci assemblée nationale ñaari nit ñooñu di Senghor président de la république ak Mamadou Dia président du conseil du gouvernement nekkoon tamit ministre de la défense. Senghor géré lépp luy wàllu politique jëm bitim réew, président Mamadou Dia yor lépp luy wàllu politique ci biir réew mi teg ci yor gouvernement boppam tànn ministre yu ko neex ngir ñu ànd liggéey réew mi. À vrai dire, président Mamadou Dia moo ëppoon doole ak sañ-sañ président Senghor ci biir réew mi. ci gàttal, président Mamadou Dia moo nekkoon chef de l'exécutif maanaam kiy dogal ak jël ay décision ci doxalin ak yorinu réew mi. président Senghor nekkoon président honoraire maanaam ki nga xamante ni dañ ko fi teg muy officialiser ak teewal Sénégal ci ndaje yu mag yi. comme ni ñu ko waxee woon ci suñu vidéo bi weesu, président Mamadou Dia moo njëkk a jiite réewu Sénégal laata indépendance en tant que président du conseil de gouvernement diggante 1957 ba le 4 avril 1960. ci jamono yooyu la tàmbalee amal ay liggéey yu am solo ak ay coppite yu bari ci biir réew mi. ci diggante boobu bokk na ci acte bu gën a rëy bu mu def muy transférer capitalu Sénégal jëlee ko Saint-Louis yóbbu ko Dakar ci atu 1958. yombul woon ci moom, nekkoon lu diis lool mu daj ci lu ne ndaxte ndar-ndar yu bari ànduñu ci woon ba tax na loolu waral ay manifestation yu metti ci biir dëkk ba ci bésu 2 jàpp 3 août 1957. ñenn ci askan wa jàmmarlook takk der ya attaqué yàq assemblée territoriale ba ak yenn këru ministre ya, ministre finance, travaux publics ak santé. dem nañu sax ba attaqué hôtel bi ñu jàppoon ni fa le président Mamadou Dia waroon lekkee ci bés boobu, mais heureusement fekk ñu ko fa. xam naa di ngeen laaj lu waral mu jël décision bu ni mel. en fait, président Mamadou Dia dafa jotoon ay xibaar que ni waa France ñoo ngi doon amal ay waxtaan ci suuf ak les notables de la collectivité lébu de Dakar ngir ñu nangu def Dakar mu nekk département français, maanaam Dakar nekk moomeelu ko France, bokk ci France, génn ci Sénégal bis bu ñu taxawee ni dañuy jël suñu indépendance. budul woon ak Mamadou Dia
ak décision boobu mu jëloon konoon mën na am tey Dakar du bokk ci Sénégal département français bu nekk biir Sénégal lay doon comme ni ko France defee ak dëkk yu bari comme Guadeloupe Martinique Guyane Réunion ak Mayotte jamono ji may wax ak yéen dëkk yooyu yépp ay région ak ay département français lañu yu nekk biir continent Amérique ak ci peggu Afrique loolu di wane le génie du président Mamadou Dia ak tamit la personnalité de Mamadou Dia ak lépp lu mu pare pour dékku ak def bu ci intérêt Sénégal rekk dese. bi ñu amee indépendance régime parti unique moo fi nekkoon maanaam benn parti rekk moo fi amoon wala ñu ne moom kese lañu reconnaître muy UPS nekkoon parti au pouvoir UPS mooy parti BDS bi Senghor ak Mamadou Dia taxawaloon en 1948 ca gannaaw ga changé nañu tur wa lu bari BDS BPS ba mujj nekk UPS avant indépendance parti UPS boobu tey moo mujj nekk PS ginnaaw indépendance président Mamadou Dia dafa taxawoon temm ngir defar Sénégal teg ko ci yoon wu baax yoon wu jub li mu bëggoon mooy réewu Sénégal moom boppam ci anam yépp muy ci wàllu politique ak économie ci wàllum politique président Mamadou Dia dafa mës a gëm ni pour que réew mi développé ak réew Afrique yépp dañu war a soppi lu bari ci yoon wi ñu tubaab yi rëddal ni fa la ñu war a jaar suñuy constitution suñuy texte dafa war a méngoo ak suñu doxalin ak suñuy réalité ñu bañ a def copier-coller nekk genre développement prêt-à-porter. Nous empruntons des voies similaires, des voies qui sont comparables sur le plan du socialisme, en ce sens que les Yougoslaves n'acceptent pas de copier servilement un système socialiste imaginé pour tel pays ou pour telle époque, mais ils s'efforcent de repenser le socialisme, de repenser le marxisme et de l'adapter aux réalités yougoslaves. C'est ce que nous faisons au Sénégal et c'est ce que nous appelons la voie africaine du socialisme. Naka noonu président Dia créé taxawal ay structure ak ay institutions yu bees yu bari comme ENAM, ENEA, Banque de développement pour le Sénégal ak yeneen yu bari bokkoon na ci ay yéeneem réew Afrique francophonie am seen monnaie bopp génn ci franc CFA taxawal benn banque pour Afrique ñu fexe aussi créer compagnie aérienne Air Afrique ngir relier yombal dem beeg dikk bi ci diggante réew yi. Bon, et c'est dans le cadre, n'est-ce pas, de ces restructurations nouvelles également, bon, que j'ai réfléchi aussi à des structures adéquates. Ainsi, il fallait une banque pour toute l'Afrique, de même que j'avais conçu une banque de développement pour le Sénégal. Je pensais qu'il fallait également quelque chose sur le plan africain. De même, pour l'histoire, des liaisons. Bon, aujourd'hui encore d'ailleurs c'est un problème. Les capitales africaines, n'est-ce pas, ne sont pas liées. Si vous prenez un avion pour aller au Cameroun, parfois il est plus facile de passer par l'Europe, n'est-ce pas, pour aller au Cameroun ou pour aller au Zaïre. D'où, n'est-ce pas, la création de Air Afrique. Et si Air Afrique avait véritablement joué son rôle, s'il s'était développé comme nous l'avions conçu, eh bien, je pense qu'aujourd'hui, ce serait autre chose. Malheureusement,
je crois qu'il a manqué sa vocation. Même ci wàllu diine gi président Mamadou Dia dafa indi ay réforme ci ab programme bu mu tuddee Islam facteur de libération et du développement maanaam bu weesoo jàng alxuraan ak téere xam-xam yi ak di ko jàngale war nañu mën a sukkandiku ci islam defar jikko yi ak defar réew mi naka noonu président Dia daldi taxawal institut islamique de Dakar président Dia mooy ki njëkk a dugal njàngum arab ci école yi ndaxte dafa gis ni jullit ñu bari ci réew mi rawatina ñi nga xamante ni français képp lañu jàng dañu réere lu bari seen diine ak valeur yi muy def ci doomu aadama bi ndax ñàkk mën a liir ak jàng alxuraan xam li seen diine di wax pour ñi nga xamante ni jot nañu jàng alxuraan ak téere yi teg ci bëgg wéyal seen jàng ak yokk seen xam-xam ci mbooleemi xam-xam yi ci àdduna bi président Dia da leen daan may ay bourse ngir ñu dem jàngi ci réew yu ci mel ni Maroc, Algérie, Égypte ak Arabie Saoudite. Et pour cela, il fallait une réforme. Il fallait que les musulmans, n'est-ce pas, du Sénégal, d'abord, sachent ce que c'est que la religion musulmane. Et pour cela, par conséquent, il fallait une certaine éducation islamique. Donc, mon projet, c'était d'insister sur cette éducation islamique. D'où la décision que j'avais prise d'introduire l'enseignement de l'arabe à titre facultatif dans les écoles primaires et même dans les lycées, alors que juste là, n'est-ce pas, l'enseignement de l'arabe était proscrit. Deuxièmement, accorder également des bourses dans les pays musulmans, Maroc, Algérie, au Caire, en Arabie Saoudite, etc., de façon à former des cadres qui soient capables ensuite de venir ici vraiment pour enseigner l'esprit de l'islam et former des gens, n'est-ce pas, à l'éducation, à la culture islamique. Cette réforme allait toucher également un certain nombre de structures sur le plan local. Président Mamadou Dia bëggoon na tamit tere fi njaayum sàngara ak prostitution maanaam jigéen ñi jaay seen bopp bokkoon na tamit ci ay yéeneem taxawal fi benn kuréel buñ duppee conseil supérieur islamique di kuréel boo xamante ni day boole mbooleem tarixa yi ñuy caytu wàllum umra ak aji màkka wàllum séntu weer ak yeneen ngir dindi wala wàññi réeroo gi ci diggante jullit ñi fii ci réew mi waaye lu ni mel mujjul antu président Mamadou Dia dafa daan wàcc sur le terrain di dem fu nekk ci biir réew mi jege lool askan wi ngir xam seeni jafe-jafe teg ci di ci def lu mu mën ànd ci ak rigueur moom ak ay ministram kenn ci ñoom ñi mi wutoon a sàcc wala luubal xaalisu askan wi wala sax wane ak tayel ci seen liggéey li mu gëmoon mooy liggéey bu wóor bu set bañ a ànd ak benn tappale bu jaree dem bitim réew ngir njariñu réew mi ak liggéeyal réewam da ko daan def ànd ci ak fulla bu mat sëkk ci kanamu tubaab yi sans complexer. Je compte avoir des conversations privées avec le général de Gaulle. Il faudra que je retourne rapidement à Dakar pour préparer mon prochain voyage à l'ONU. Pour le moment, le Sénégal se porte bien. mës na amal ab voyage ci Russie doon seeti président Khrouchtchev nekkoon ki jiite woon Union soviétique ca jamono yooyu bi mu fa jógee moom Mamadou Dia bay ñibbisi
daldi jaar France benn journaliste daldi koy laaj ndax dina dem rendre compte président de Gaulle maanaam xamul ko li mu fa jëlee. Président Dia tontu ko lu tax su may rendre compte Sénégal laa war a rendre compte sama peuple ak sama gouvernement. lu ni mel neexul woon waa France teg ci li mu fa jëlee def leen kumpa gu rëy ndaxte ci jamono yooyu comme ci jamono yi lëngoo ak waa Russie France dañ ko jàppee woon comme crime ndax ragal perte seeni intérêt yi ñu am ci réewu Afrique yi. Une autre orientation de la politique sur le plan international, il faut quand même pas se contenter de relations avec la France, il faut diversifier les relations. A nyugat-afrikai Dakarból indult európai körútra a Szenegál köztársaság kormányküldöttsége. C'est dans ce moment-là que j'ai donc entrepris cette tournée sur l'invitation des différents pays de l'Est qui suivaient pas à pas la politique que je menais au Sénégal et qui leur était sympathique. Je crois que ce succès, cette orientation vers l'Est aussi, c'est une des choses qui sont aussi à la base de la crise de 1962. Car c'est à la suite de ces voyages-là que j'ai établi les relations diplomatiques avec l'Union soviétique. Tu t'en souviens. Ça avait d'ailleurs fait scandale en ce moment-là, pas seulement sur le plan du Sénégal, mais même sur le plan africain. Problème bi diggante France ak Mamadou Dia mi ngi tàmbalee dëgg-dëgg ci bi mu décidé supprimer l'économie de traite. Pour ñi xamul économie de traite, ginnaaw bi France colonisé réew yu bari ci Afrique, Asie ak Amérique, réew bu ci nekk daf la sas tànnal la li ngay bay par force. Pour kaaw Sénégal, gerte lañu doon bay. Da ngay bay ba noppi, tubaab bi ñëw fixé prix bu ko neex, jënd ko, après dem yóbbu ko France, jaay ko usine yu mag ya ca Europe. Képp ku bay leneen lu dul gerte duñu ko jënd. Loolu taxoon baykat yu bari daan obligé di bay gerte par force ngir weccet bi ñu ci am pour faj seeni soxla ak yu seeni njaboot. Lii mooy économie de traite. Lii la Mamadou Dia décidé ne da koy dakkal ginnaaw bi ñu jëlee suñu indépendance, gëm ni dañu war a moom suñu bopp économiquement. Suñu économie bañ a dépendre rekk ci njaayum gerte, ñu varier ko, diversifier ko, baykat bu ci nekk moom boppam di bay li ko neex, teg ci di ko jaayee prix bi mu bëgg. Pour amal lu ni mel, président Dia li mu def mooy jël ñu seen xam-xam màcc ci wàllu woowu ak ay jàngalekat ñuy dem ci dëkk àll ya di waxtaan ak baykat ya ak di leen jàngal ñu mën bind ak liir, di leen tàggat ci naka lañu war a organiser woo, taxawal ay coopérative, boole seen doole ngir ñoom baykat yi mën a dundee seen ñaq. Mu nekkoon programme bu réussir lool, xumb lool, baykat yi commencé yeewu di gis seen bopp ci réew mi. Mamadou Dia avait vraiment pris la responsabilité de définir le projet de développement du Sénégal. Il disait le socialisme participatif, pour moi, c'est un contrat entre l'État et la nation. Les traitants disparaissaient, les intermédiaires disparaissaient avec les coopératives. D'où la révolte, tous ces gens-là mécontents. Waaye lu ni mel am ñu mu arrangé wul ñu bari ci biir réew mi ak bitim réew, muy libano-syrien yi, ñenn ci sëriñ si ak waa France. Il fallait supprimer, liquider complètement l'économie de traite au Sénégal, faire disparaître les intermédiaires, pas seulement les intermédiaires locaux, qui étaient les traitants sénégalais, mais également les intermédiaires étrangers, les libano-syriens d'un côté, et puis aussi les éléments français et autres
qui avait la haute main sur toute l'économie sénégalaise. Évidemment, l'application d'un tel programme n'était pas de nature à plaire, et évidemment, cela m'a valu toute une coalition d'intérêts. Libano Syriens yi ñoo yoroon presque économie réew mi gerte gi seeni loxo la daan jaar bu jógee bitim réew di dugg suñu réew. Chambre de commerce bu Dakar nga xamante ni ñoo daan fixé prix yi, président bi ci boppam français la woon. teg ci ñu ci ëpp ci ñi fa daan liggéeyee ay tubaab lañu woon yu fa daan teewal usine yu mag ya ca France te ñu bari woon doole lool. Quant à la Chambre de commerce qui trône place de l'indépendance, elle est toujours à majorité française, avec un président français, M. Galinka, qui siège maintenant sous le portrait du président Senghor. Lorsque nous sommes dans une chambre de commerce, nous travaillons pour le Sénégal et non pas pour notre pays d'origine. Maintenant, j'ajouterai aussi que ces intérêts sont souvent imbriqués et nous n'avons pas du tout l'impression de trahir la France en servant le Sénégal, tout au contraire. ak ñenn ci sëriñ si nga xamante ni tubaab yi dañ leen a yàgg beral loxo daan leen dàkkantale les seigneurs de l'arachide ndax tool yu mag yi ñu amoon ak main d'œuvre maanaam taalibe yu bari yi leen daan bayal daan bay ay toni gerte nga xamante ni suñ daan joxe semence maanaam jiwu seeni loxo lañ ko daan jaarale. Si les gens savent ce que c'est qu'être musulman, l'islam, au fond, n'est-ce pas, c'est une religion qui n'accepte pas d'intermédiaire. C'est ça, n'est-ce pas, la vérité. Il n'y a pas d'intermédiaire. En islam, il n'y a pas d'église. Il n'y a pas d'église. Il n'y a pas de curé, disons. Au fond, n'est-ce pas, c'est ça. Bon, il est certain que mon projet, ça, cela heurte les confréries. Ça va à l'encontre des confréries. Et je comprends, n'est-ce pas, que par conséquent, des chefs de confrérie me considèrent comme un adversaire dangereux. Il ne faut pas que la religion serve de prétexte, et surtout la religion de la majorité, serve de prétexte, n'est-ce pas, à créer aussi des privilèges. Cette réforme allait toucher également un certain nombre de structures sur le plan local. Les marabouts utilisaient, et je crois qu'ils utilisent encore d'ailleurs, ce qu'on appelle les chants de mercredi, les chants de Al-Arba. Les chants de mercredi où l'on convie les soirs à venir pour cultiver le chant du marabout. Bon, je n'ai pas décrété la suppression des chants, mais j'ai prévu la création d'une institution qui aboutissait à sa suppression indirectement. À travers les coopératives, il y avait ce que j'appelais aussi les chants collectifs. Mboolem privilège yooyu yépp le président Mamadou Dia bëggoon dakkal ci noonu la créer boppam ay noon lépp ngir bëgg a tabax Sénégal bu mucc ayib. Il y a eu un engouement formidable. Il y a eu un mouvement de libération paysanne, quelque chose d'extraordinaire dans ce pays. J'avais réussi, n'est-ce pas, vraiment à mettre au pas toute la classe maraboutique, les syndicats, les fonctionnaires, à l'époque, qui étaient tout puissants dans ce pays. Ci seen biir parti ba muy UPS politique bi ñu doon imposer muy liggéeyal réew mi bañ a jël loo moomul doylu ak yam ci li ñu lay fay ñu bari doxewuñu ko woon lekkee kaayu xaalis lañu jàppee woon nguur ak duufal seeni poos ak seeni compte bancaire ci ab tukki bu président Mamadou Dia doon amal ca bitim réew ci gannaawam les députés yi profito voté ci assemblée nationale yokk seeni indemnité alors que ñu ci bari ci ñoom ci jamono yooyu ñi ngi yoraloon état Sénégal xaalis bu bari ay boru 10 jàpp 20 millions alors que ci jamono yooyu ministre yi nekkoon ci gouvernement président Mamadou Dia ak aussi fonctionnaires yi dañoo bloqué woon seeni salaire. Il y a eu au niveau de l'Assemblée vraiment un mouvement terrible, terrifiant, n'est-ce pas, de népotisme au niveau de l'Assemblée nationale.
des députés qui profitent de mon absence pour se faire voter une augmentation de leur indemnité, alors que nous avions bloqué les salaires des fonctionnaires, les salaires des ministres. Bon, et puis alors, il avait approuvé. Quand je suis rentré, j'ai demandé un conseil exécutif pour faire rapporter ces mesures. Bon. Et puis, il y avait des députés qui avaient contracté des dettes importantes auprès des anciennes SMDR, 10 millions, 20 millions, qu'ils ne payaient pas. Bon, j'exigeais le remboursement de ces dettes. rax ci dolli député yu ci bëri dañ daan jënd ay actions ci ay société anonyme di wutal seeni jabar ak seeni doom aussi te lu ni mel dañu ko tere woon ci seen parti ba. xam naa di ngeen laaj ana président Senghor bi lii yépp doon xew. bi lii yépp di xew président Senghor lu ci ëpp mi ngi woon bitim réew di nas ak a nocci di yëg lépp di gis lépp teg ci sax ànd ci ak ñoom ndaxte àndul woon ci politique économique bu Mamadou Dia. Alors, un an après, il faudra pas plus d'un an, bon, pour qu'il trouve que c'est pas tout à fait ça. Il est vrai que, bon, j'avais les pouvoirs, c'est moi qui avais les pouvoirs, mais ça, il l'avait voulu. C'était avec son accord, c'était même sur sa proposition. Bon, j'avais les responsabilités. Et les mesures impopulaires aussi, c'est moi aussi, n'est-ce pas, bon, qui les endossais, qui les assumais. Bon, mais il était tout à fait normal aussi bon, qu'on parle aussi de moi. Non seulement à l'intérieur du Sénégal, mais au dehors, à l'extérieur également. Bon, quand dans les conférences de chefs d'État et de gouvernement, bon, c'est quand même moi qui avait le dernier mot en tant que président du Conseil, nanti du pouvoir. N'est-ce pas? C'est moi qui avais le dernier mot. Bon, je crois que ça, ce sont des choses qui certainement m'ont dû beaucoup gêner après. Ensuite, sur le plan extérieur, bon, quand les gens invitaient le gouvernement du Sénégal, bon, ils invitaient surtout le président du Conseil, un peu moins que le chef de l'État, parce que bon, quand ils voulaient négocier, discuter d'accord, etc., ils savaient que c'était le président du Conseil qui avait les pouvoirs. Bi président Mamadou Dia demee ba sonn ci xiiroo ak ŋaayoo bu ni mel ci biir parti ba dafa dem France fekk fa Senghor ngir amal ak moom waxtaan en tant que ñaari leaderu parti ba en tant que ñaari njiitu réew mi ci weeru novembre 1962 président Mamadou Dia xamal ko ni mën na démissionner bàyyi nguur gi bu ko jaree ngir intérêt réew mi ñu jógee ci régime parlementaire bicéphale dem ci régime présidentiel maanaam régime boo xamante ni benn président lay am président de la république moo yor daanaka pouvoir yépp di buum ak bumi comme tey ni réew mi di doxee waaye li ko président Senghor tontu mooy bul ko xalaat sax yow amul dara lu ma la mën a reprocher yaa ngi def liggéey bu am solo waaye ñenn ci say ministre yi neexuñu ma dama bëgg nga dàq leen ku ci mel ni Oubey Diop mënuma liggéey ak moom ku ci mel ni Joseph Mbaye ak Valdiodio Ndiaye dama bëgg nga changer seen poste ministre yi. J'étais prêt à me retirer et même à lui faciliter les choses puisque je me chargeais moi-même de défendre, si c'était la question du régime, de défendre bon, le régime présidentiel devant le parti et devant le pays si c'était nécessaire. Alors je m'a dit, il n'était pas question. Et ça c'était en 62. En 62 En 62, peut-être un mois ou 2 mois avant les événements. Il m'a dit, pas question. Nous complétons. Je ne peux pas, le travail que tu fais, tu ne peux pas le faire. J'ai déjà eu l'occasion de te le dire. Car je lui avais déjà proposé, au lendemain de l'écartement de la Fédération du Mali, il m'avait tenu le même discours. Il m'a dit, je te répète ce que je t'ai déjà dit il y a 1 an, il n'est pas question, ce que tu fais, je ne peux pas le faire, nous ne sommes pas trop à 2,
Et puis personnellement, je n'ai rigoureusement rien à te reprocher à toi, Mamadou Dia. Bon, j'en veux à un certain nombre de tes ministres. Je ne demande pas d'ailleurs tous leur départ du gouvernement. Il n'y a que Robey, que je trouve absolument indésirable. Ça, je ne peux plus cohabiter avec lui, n'est-ce pas, dans le gouvernement. Les autres, je te demande simplement de les changer de ministère. Change-le, Valdiodio, change-le, et puis c'est tout. Gannaaw bi mu jógee ci waxtaan woowu ca France, président Dia ñëw def remaniement, def li ko président Senghor ñaanoon, lépp ngir sàmm intérêt réew mi ak bennoo gi. daldi génne Obey Diop mi nekkoon ministre de l'information ci gouvernement ba, daldi koy remplacer ak Alioune Tall. Joseph Mbaye mu jëlee ko ci ministre de l'économie rurale def ko ministre des transports et des télécommunications. Valdiodio Ndiaye mu jëlee ko ci ministre de l'intérieur yóbbu ko ministre des finances. jëmm yooyu ñu lim nekkoon ñu jege woon déggoo woon lool ak président Mamadou Dia. li taxoon ñu doon déranger président Senghor mooy ay nationaliste lañu woon comme président Dia, maanaam ñu bëgg seen réew, gëm seen réew, amuñu complexe ci kanamu benn tubaab, gëm ni ñoo mën a génne suñu bopp ci sous-développement bi ñuy dund, soxlawuñu di neexal tubaab yi, di wëy ci seen waaw ngir mën a développer suñu réew yi. dañuy jël comme exemple ku ci mel ni Valdiodio Ndiaye pour ngeen comprendre li tax Senghor mënu leen a woon a supporter. Valdiodio Ndiaye jeune la woon bu tolloon ci digg dooleem, jàng lool, nekkoon nationaliste. bi président de Gaulle ñëwee Dakar ci bésu 26 août 1958 di laaj ana ñan ñooy laaj indépendance, leader politique yu bari dañu daw génn réew mi. benn ci Senghor dafa daw dem France. président Dia mi ngi woon vacances ci réew Suisse, mais dafa batale yóbbante son ministre de l'intérieur et de l'information, monsieur Valdiodio Ndiaye. le jeune Valdiodio Ndiaye moo taxaw jàkkaarloog de Gaulle xamal ko ni indépendance lañu bëgg. Le 26 août 1958, De Gaulle saisit cette occasion, 2 mois après son discours d'Alger, pour ouvrir aux pays qui furent nos colonies les voies de l'indépendance. Il leur offre le libre choix. Rester avec la France ou s'en séparer. Monsieur Mamadou Dia n'est pas à Dakar actuellement. Monsieur Valdiodio Ndiaye, je le rappelle, ministre de l'Intérieur et de l'Information, parle ici au nom de monsieur Mamadou Dia, président du Conseil de gouvernement du Sénégal. Dans un mois, le suffrage populaire déterminera l'avenir des rapports franco-africains. Nous disons indépendance et nous disons ensuite unité africaine. Si l'indépendance que nous voulons n'est pas la sécession, elle n'est pas davantage l'indépendance dans le cadre de chaque territoire. Nous définirons avec les autres territoires de la Fédération une position commune. Je vois que Dakar est une ville vivante et vibrante. Je veux dire un mot d'abord aux porteurs de pancartes. Ils veulent l'indépendance, qu'ils la prennent le 28 septembre. Mais s'ils ne la prennent pas, qu'ils fassent ce que la France leur offre, la communauté franco-africaine. ginnaaw ba ñu jëlee suñu indépendance, moom Valdiodio Ndiaye en tant que ministre de l'intérieur moo soppi turu bërëb bi ñu amalee woon ndaje boobu tuddoon place de Protet nekkoon ab gouverneuru France fii ci Sénégal bu ñu amalul benn njariñ lu dul doon fi gën a saxal nooteel, daldi koy tuddee place de l'indépendance bi ñu xam tey ci bésu 4 avril 1961.
ngeen gis ni jëmm yu mel ni moom mënuñu woon a neex ku mel ni président Senghor ndax moom Senghor ci boppam gannaaw ñëwuk de Gaulle bi ñu demee référendum ngir voter ndax dañuy jël suñu indépendance am déet moom Senghor oui la voté woon oui mooy bëgguñu indépendance dañuy wëy di ànd ak waa France ba ci kanam ba ñuy mën a demal suñu bopp alors que ñoom waa parti ba ñépp dañu àndoon ci ne non lañuy voté maanaam dañuy jël suñu indépendance immédiate tàqaliko ak France lu ni mel Senghor moo ko xamal président Mamadou Dia ay weer gannaaw bi référendum bi jàllee mu metti woon lool président Mamadou Dia mu jàppee woon ko ab benn xeetu wor mais terewul mu wëy di ànd ak moom ndaxte contexte politique bi moo ko laajoon bennoo ngir tabax suñu réew. Ma disposition d'esprit, c'était de voter non. C'était de voter non pour les raisons que je viens d'exposer. Et parce que je considérais que nous avions suffisamment de cadres au Sénégal pour prendre notre indépendance. Et j'avais déjà, comme secrétaire général du parti à l'époque, fait à Lugano, où j'étais en congé, j'avais déjà fait un rapport, n'est-ce pas, qui concluait au vote négatif. J'ai été amené à modifier les conclusions de ce rapport à la suite des manifestations de Dakar qui nous ont enchaînés. Je n'étais pas là, n'est-ce pas? Et à la suite de l'entretien que j'ai eu aussitôt avec Senghor à Gonville-sur-Mer. C'est ça. Vous évoquez le fameux entretien que j'ai eu, qui a duré 4 ou 5 heures de temps. Nous avons échangé des arguments. Bon, il était d'ailleurs convaincu que j'avais raison. Finalement, il a fini par lâcher, n'est-ce pas, en disant, par l'aveu, bon, j'ai promis au gouvernement français. Alors j'ai expliqué que je ne pouvais pas, c'était grave de me séparer, n'est-ce pas, de lui dans une telle circonstance. Ce n'est pas d'ailleurs pour des raisons sentimentales, hein, comme certains d'ailleurs le pensent. C'est pour des raisons politiques, mûrement réfléchies. waaye bi masla jeexee dëgg des ci bésu 8 décembre 1960 le président Mamadou Dia génn def discours bu engagé bu tiital képp ku doon dundee réew mi li mu wax ci discours bi mooy société coloniale bi nga xamante ni moo fi ne dañ ko fiy jëlee tubaab yi dañuy ñibbi dellu seen réew bàyyi ñu ak suñu réew ñu doxalal ko suñu bopp ñu am réew moo xamante ni day moom boppam am économie bu méngoo ak suñuy bëgg-bëgg ñu daldi supprimer économie de traite définitivement teg ci bépp député bu yoraloon état Sénégal xaalis ak nu mu mënti tollu di nga ko fay teg ci bépp action bu ñu amoon ci société anonyme yi dañ koy retirer après 17 ans d'amitié wala ñu ne ginnaaw àndandoowu fukki at ak juróom ñaar ci la Senghor complot wor Mamadou Dia ànd ci ak député yi ak waa France Senghor mi nga xamante ni moo tax Mamadou Dia dugg ci politique jaar fu nekk ak moom Mamadou Dia yàgg ko défendre fu ne ak ci lu ne dem sax ba sumeeku pour xeex ak ay étudiants yu doon manquer de respect Senghor ca jamono yi muy jàng ca université bu France ngir cofeel bu mu amoon ci moom. Il m'est arrivé, moi, d'enlever ma veste, en plein Paris, n'est-ce pas, prêt à me battre avec des étudiants, n'est-ce pas, qui s'acharnaient, n'est-ce pas, contre lui. Hein? Moi, vraiment, j'étais le talibé, plus qu'un disciple, ce qu'on appelle aujourd'hui chez nous un baïfal, c'est-à-dire un disciple inconditionnel de Senghor. Tellement j'étais subjugué par le personnage. Mon président Senghor, ginnaaw discours Mamadou Dia boobu moo sàkku ci ay député ngir ñu déposer benn motion de censure ci assemblée nationale maanaam ñu voté ci assemblée
ngir ñu folli président Dia daaneel tas gouvernement wam ñu jëlee ko ca bopp nguur ga ci noonu lañu gaaw parax-paraxee mbir ya ci lu teguwul ci yoon ci lu jaarul ci yoon. ci bésu 18 décembre 1962 lañu fekk président Mamadou Dia ca këram jàpp ko comme kuy jàpp defkatu ñaawteef mënoote ko yóbbu moom ak ñeent ci ay ministram ca gannaaw ga ñu àtte ko war ko tëj giiru dundam. Une réunion absolument illégale que Senghor a entériné comme président de la République, gardien de la Constitution. C'est en violation de la Constitution qu'il a entériné cette réunion-là. Lan moo xew ci diggante bi naka lañu ko comploté ñan ñoo ci laale li Mamadou Dia dundu biir kaso fan la jaar ba génn ak lan moo nekkoon taxawaayam gannaaw bi mu génnee kaso kenn ku ci nekk ci ñoom fan la mujjee loolu yépp dinañu ci ñëw ci vidéo bii di ñëw jaa ngeen jëf.